FPGW ci xibaar bi tey alterné ñaar fukk fan ak ñaar ci mois de mai 2023 20h30 ci Ziguinchor ci xibaar bi mooy ñu dégg ci bande bu wal fajri ci seen xibaar yu 20h Amadou Khalil Diémé di seen correspondant bi nekk foofule ci Ziguinchor indi xibaar ci ne Salif Sadio di njiitu rebel MFDC mouvement force démocratique Casamance génn aduna. Salif Sadio nak xam ngeen ne yëg ngeen ne ku amoon doole la ci biir région bobu le ñaar bi tam yëg ngeen ne bi nu tege loxo lenn ci ay takk der yu Sénégal ay militaire ci jàppante yu do am seen diggante ak ñoom moom mi moo leen téewoon otage finalement le waxtaan am ak ñoom diggante état bu Sénégal ay accord ñu mujj leen libéré donc kon xibaar bu wér mooy jàpp leen ne Salif Sadio génn àdduna ci source bu nu jële ci RF kii wal fajri précisément. Yéen wéy di top xibaar yi jaa ngeen jëf teel nañ ci jot mais dañ doon xaar pour am confirmation bi ci benn côté donc finalement c'est Wal Fadjiri qui a donné cette information donc il confirmé aussi.